jërë ngeen jëf Aliou Ndao ma réeroon feeñ na moom mi ne woon ni jamono procureur spécial bu cour répression enrichissement illicite di CREI yi daanaka moo nekk ci mboolem yéen kay ñu xëyandool l'observateur nañu cim ndajem waa union des magistrats du Sénégal xëy woon démb doon ca waxtaane ak a càmbar rëq-rëq yi justice si réew mi Rambo fa la ñu ko seen moom Aliou Ndao bi mu jëlee kàddu gi di wax na ne waxi troisième mandat bu président Macky Sall bi ñuy jaaba jonge ak di ko ŋawtee ci réew mi boobee ba léegi daanaka ñi ci nekki wax dañoo sawar a wax rek waaye ñëpp xam nañu ne Macky Sall waruta am te it mënuta am troisième mandat ci bopp réewum Sénégal moom Macky Sall ci jëmi boppam sax xam na ko ne li ci constitution bi wax dafa leer mu di kenn mënuta jiite réewum Sénégal lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo Aliou Ndao noppi ci loolee dali ci ministre intérieur di Antoine Félix Diome nee na xam na Antoine Diome bu baax a baax liggéey naa ak moom ne woon naa it njaatigéem heure bu ma saana am ay problème man lay seet si ñu waxtaan ci magam la ma jàppe woon daan na wax ak man yoo xam ne sax daaw ko wax magam ju mu bokkal dama koy ñaanal ndam ci li mu nekk waaye nag di ko xelal mu defaraat communication ndax ni muy communiquer baaxul te def tere attention ci politiciens yi ndax bu leen toppee ci seen i bëgg-bëgg ci guuta la ñu koy tàbbal te bu mu fàtte mukk moom Antoine Félix Diome ne am na carrière bu mu war a sàmm la Sénégal nañu moom procureur spécial bu cour répression enrichissement illicite ba woon di Aliou Ndao wax na ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr yi fii lëmbe woon réew mi fan yi la ñu weesu nee na bu dee li ñu koy waxal moom Ousmane Sonko ak di ko ko toppee ak di ko ko tuumal bu dee lu wér la nañu ko yóbbu ci yoon atte ko amul lu ñuy layaam-layaame Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Aliou Ndao génn na ci retraite ga mu nekkoon ba wax ju rëy nee na ñi ngànk nguur gi ñeme wuñu justice bu indépendant ndax du leen arrangé mu ne dañuy gis ci réew mi ay ministre yuy sant ay procureur ngir ñu bañ a topp ma Samba baa di topp ma Demba te loolee ñu bëgg ba sant koy procureur ni ñu ko bëggee na la leen ko procureur yi di defalee nee na kii di Antoine Félix Diome ministre intérieur sama rakk la li ma koy digal moo di na def attention ndax Macky Sall ñetti at a ko fi dese te aw mar ku mu tax dëta mu am póotit bu ndox amee gàcce ray la lii Quotidien nañu réquisitoire bu tàng jër boole ko wex xat moom la Aliou Ndao def wax na ci justice bi ak i rëq-rëqam wax na ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr wax ci troisième mandat bu Macky Sall bi wax na it ba wax ak kii di Antoine Félix Diome bay sàkku ci moom mu jàngiwaat communication ndax nee na Antoine Félix Diome bi mu doonee ministre intérieur ak léegi ay tooxi duuna ak i raaji génn rek la fi dëkk ko neex lay waxe ak sénégalais yi te ab ministre de l'intérieur ci am réew loolee waru ko nee na it lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak ni mbir yi demee c'est normal ñu wax ci waxi kompolo Sud Quotidien xëy di ñu wax ndaje mi waa union des magistrats du Sénégal amaloon démb ngir doon ca waxtaane mbiri état de droit ak indépendance de la justice journal bi tënkal ñu ko ci doxalinu yoon moom la nit yoon yi doon atte démb Souleymane Teliko président union des magistrats du Sénégal Moustapha Fall di magistrat Alioune Tine njiital Afrikajom Center ba ci professeur Ngouda Mboup bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ku ci nekk ci ñoom ay kàddoom mi ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien ci xët mu njëkk Les Échos wax joojee moo fa nekk ak it kàddu yu Souleymane Teliko mu fay wax ne justice cim réew bu amul indépendance am moo di ñàkk na dayoom ak wegeelam Aliou Ndao ne ñu fa moom ci lu mu xam musula fàttalikoo fu ñu ñàkkalee fay de justice su Sénégal ak di ko ŋàññe ko song ni ñu koy defee temps yi Guy Marius Sagna muy wax bay joxañ photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk journal La Mandat yéenekaay bi nañu ginnaaw bi mu génnee ci kaso bi keroog àllarba ak liberté provisoire moom jiital FRAPP France Dégage di Guy Marius Sagna nee na la mu ne woon du ca jóg tey jii ci la gën a dogu ci xeex li mu tuddee banditisme d'état mu di jëfi yuqu njuur yi am ci réew mi réewum Sénégal ak réewum Congo Brazzaville tey jii ci tàkkusaan ji ca la ñuy football record yéenekaay nañu 4 heures ci ngoon ca la max bi war a am ma ngay amee ca Congo Brazzaville gayndee Sénégal yi di guney Aliou Cissé yi qualifié nañu ba noppi waaye seen yéene moo di fa ñu teg seen tànk ci qualification yi ñu bañ koo teggi stade yéenekaay nañu fa ñu teg seen tànk ñoom équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football moo di yoonu ndam wi ñu teggu ñu bañ ko wàcc ngir loolee mën a am nag yéenekaay bi nee nañu il faut que dañuy gagner seen maxub tay bi.